ak képp koo xam ne yaa ngi xeeñtu seen mboor. bokk yi tomb bi ñu bëgg a waxtaane tey mooy lu jëm ci wàllu topp ay waajur, fonk ay ñaari waajur, déggal ñaari waajur. waaye nag dañ koy waxtaane ci jamono boo xam ne jullit ñu baree bari wala jullit ñépp dafa am jafe-jafe bu ñuy dund. jafe-jafe bi mooy li leen seen diine wax day xaw a safaanoo léeg-léeg ak li xew ci jamono. te àdduna nag dem ba nga xam ne léegi benn dëkk la, kenn mënta beru fenn ne lii rekk lay dund. ndax li ko waral mooy benn dëkk la boo xam ne li ñuy tudde mondialisation ak technologie bi tax na ba dëkk yépp di benn. loolu nag moo andi jullit ñi mënuñoo ñàkk a jaxasoo ak yeneen société yi, waaye jaxasoo googu it su amee da ngay jël waaye da nga joxe waaye da nga jël nag. loolu nag mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom la jullit ñi dund tey, ni ñuy jëlee ci ñeneen ñi te mënta ñàkk ndax jaxasoo gi naka la ñuy fexee ba mu dëppook seen diine. loolu mooy jafe-jafe bi ñuy dund dëgg-dëgg. te mënuñoo tëj seen bopp nag ci àdduna bi ndax ci lañ bokk, te àdduna bi sax moo mayeetul kenn di tëj sa bopp. moo tax lu mel ni internet bi, lu mel ni réseaux sociaux yi, lu mel ni télévision yi ak yu demee noonu tax na ba fu sori woon jege na. moo tax ku am sa message booy joxe ci nga koy jaarale di ci jàngale lu wuute lool ak léeg-léeg sunu culture ak sunu diine. mu mel ni loolu tax na ba te nag dañ koy def ci tournée, dañoo bëgg nit ñi am liberté, am sañ-sañ ci seen bopp. loolu nag ay jafe-jafe la yoo xam ne lu jullit bii dund ci jamono bii ñu toll la. suñ ci bëggoon a joxe misaal dañuy wax ne soo demee ci yenn réew yi gone gi bu duggee école rek liñ koy jëkk a jàngal mooy wan ko ne ko, mooy jox ko numéro police ne ko soo delloo ca kër ga su la sa ñaari waajur bëggee def lu la neexul fii ngay woote. te léeg-léeg boo ca woote bu ñooñu ñëwee la ñuy njëkk a def mooy yeew sa ñaari waajur ci sa kanam. kon loolu mooy wane ne ku ne xam na ne loolu wute na lool ak njàngalem lislaam. waaye lii xew la. bokk na ci itam lu ñuy tuddee ay convention internationale ak i traité yoo xam ne suñuy réew dañ koy xaatim ndax ci àdduna bi lañ bokk, te léeg-léeg la ci ëpp day safaano ak sunu diine. mu mel ni loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. te bokk na ca loo xam ne su sottee kilifa dootu am kilifteef ci këram, famille dootu am kilifteef ci nit, ku ne da ngay dem ak sa bopp. te nag sunu boroom lim nu jàngal bokkut ak loolu ci nit ñu war a doxale sunu digg ak sunu ñaari waajur. am na benn aaya boo xam ne day wane ni nga xam ne noonu lañu war a jëflante ak ñaari waajur. mu wax ne ginnaaw bi mu waxee ne yàlla moo dogal ne ab ku mu bind mi def yi di doomu aadama yi ak jinne yi def leen a bind pour ñu jaamu ko. waaye mu teg ca nag ne moom noonu mu dogale ñu jaamu ko ni la dogalee ku nekk war a góorgóorlu ci sa diggante ak sa ñaari waajur ci rafetal. loolu nag mu teg ca ne suñu demee nag rawatina nag suñu demee bay mag, su boobaa sooy wax ak ñoom bu leen jànni, bu leen gëdd, te itam na nga fexe bay nooyal say wax bu baax sa digg ak ñoom, wax ju yiw ju teey ju dal. looy jëflante ak ñoom na ko yërmande lal, looy jëflante ak ñoom na ko yërmande lal. suñuy dund ak suñu la wonee ginnaaw itam bu leen fàtte ci ñaan, del fàttaliku ci. moo tax mu boole ci biir ñaan gi ne na nga leen di ñaanal yërmande ni nga xammee ne ba nga mënul dara ñoom ñoo la doon taxaw sàmm la ba nga toll nii nga toll tey. mbokk yi suñu gisee sunu borom di lëkkale diggante jaamu ko ak wormaal ñaari waajur, ñu xam ne wormaal ñaari waajur lu rëy rëy la ci sunu borom. wormaal ñaari waajur nag mooy ñu déglu leen, topp leen ci lépp loo xam ne mbiri àdduna la te loola juyowut ak diine. loolu moo tax sunu borom ne bëgg naa ngeen fonk ma di ma sant ndax fi ma jaar ak yéen jaar fa ak seeni waajur
bëgg naa yéen itam ngeen di sant seeni waajur waaye lu mën a xew nag maa leen bind seeni waajur suñ leen bëggee dugal ci loo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom laa rëdd nag su boobaa ëpp naa def bu leen ci dugg waaye bu mu tax nag ngeen bañ a ñàkk a rafetal seen diggante ak ñoom bokk yi am na jikko yu rafet yoo xam ne ku bëgg a rafetal sa diggante sa ñaari waajur Seydina Abu Hurayra daf koo jàngale wax nañ ne dafa doon aji bi muy dem nag mu gis waaye soo xam ne dafa ànd ak baayam mu gis ne waaye si moo jiitu baay bi topp ci ginnaawam Abu Hurayra bëgg koo jàngal teggin daal di ñëw ba ci moom ne ko su ëllëgee soo àndeek sa baay bul ko jiitooti bul dox ci kanamam na jiitu nga topp ci ginnaawam walla boog nga féete ko ndeyjoor ngeen làng su ngeen di lekk itam lépp loo xam ne xam nga ne bëtam tege na ca fexeel ba bu ci sa loxo jiitu bu ngeen di lekk itam bul ko jëkk a jóg na nga bàyyi ba mu wóor na jóg bàyyi na nga door a bàyyi su ngeen bokkee kër gi bu ko jëkk a nelaw ndax mën naa am lu ko dab lu tax mu soxla la te du la gis kon da ngaa war a bàyyi ba mu fattu ba noppi te booy wax ak moom nag ci jotaayam bu sa kàddu jóg mukk nag bokk yi ma wax ne lii warees na ci mën a déggee lu am solo fii ci Sénégal ndax dafa am ñaari mbir yoo xam ne sunuy mag dañuy jànkonteeg moom mooy mbirum lekk ak mbirum wéttal ñu baree bari ci sunuy mag sunu demee ba ma nekk mag ñiy togg ci waa kër gi ñi leen di sóoraale du bari waa kër gi ñoom dañuy togg liñ bëgg a lekk rek su ko defee nag la ñuy jox mag mi du ko amal njariñ te du ko mën a sax jëfandikoo léeg-léeg loolu moo tax mu doon bool boo xam ne ña bëgg njogonal moom la ñuy xaar ndax xam nañ ne mag mi moom du ca mën dara loolu bokk yi nañ ko bàyyi xel waajur yi ci seen lekk xam ne bokk lañ doon lekk démb ak bërki démb te ñun ñu toll ca mën naa am du loo xam ne mën nañ koo jëfandikooti beneen ba ca des mooy ni réew mi bindoo léegi bu njëkk ay kër yu mag la doon sët yeeg ñépp nekk fi di wettali mag ñi léegi nag ay appartement la ay dëkkuwaay la ku nekk ak sa bopp mag mi amatul ku ko wettali sët bu koy wettali kon nañ ko bàyyi xel ci loolu te loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa andi ay feebar mën naa andi ay jafe-jafe kon nañ leen bàyyi xel ci di leen wettali léeg-léeg suñu demee ba nga xam ne xam nañ ne wéetaay jàpp na leen bokk yi nañu moytu bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ñi nga xam ne dañuy dog seen waajur ñàkk leen a topp dafa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat doomam ne ko moom dey doom la joo xam ne daal defut ak man nen faalewuma toppatowuma moo ne moom dey maa ko yaroon ba mu doon mënul dara fekk ma am kàttan am alal ma toppatoo ko ba mu toll nii tey am kàttan moom tey léegi am alal waaye du ma defal dara faalewuma daal di woy nag wax ay woy yu daw yaram ne moom mii maa ko yar dundal ko ba mu toll nii tey te ba mu cay toll day bu guddi masaan jot mu am lu koy metti ba mënta nelaw man duma nelaw day mel ni sax man li ko dal man la dal damay fanaanee wëlbatiku te du ma gëmm bët waaye nag bi mu màggee ba mel nii mu mel li ma bëggoon lépp yàlla def ko ci moom gis nga lim ma faye su ma waxee mu gëdd ma su ma waxee mu toroxal ma lim may defal sax day mel ni day wane ne moom moo fàtte na la ma ko defaloon moom lim may defal rek lay xool defe na ne moom mi ngi may defal wàccoo na ak man defe na ne moom moo may jox xéewalam mu ne li ci gën a doy waar moom day su fekkoon ne fàttaliku na sax ne waa su ma doonatul waajuram bokk ba dara waru ko ci man xanaa ñoo dëkk bokk na ma jox ak yi dëkkandoo rek ba mu waxee lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy ne ji kàddu de ku ko mën a dégg doj sax bu ko déggoon dana jooy daal di wax waaye si ne ko xamal ne li nga am
yow yow sa bopp ak li nga am lépp sa baay moo leen moom. bokk yi topp ñaari waajur mooy tax a mucc àdduna ak alaxira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am sa ñaari waajur ñu doon mag nga fexe ba am seen ngërëm garanté nga sa àjjana. mooy tax a gudd fan mooy tax a am wërsëg. waaye nag ña ëpp ci ñi jànkoonteeg seeni waajur seeni doom jaar fële ñu jaar fee soo moytuwul nag ñoo ko leble woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu waay leble loolu ngay fayu de. kon nag su ngeen bëggee seeni njaboot bu ëllëgee ñu déggal leen dee leen déggal seeni waajur yéen itam. yàlla na yàlla defal nu jàmm defal nu ak dégg ak topp. yàlla jéggal suñu ñaari waajur te jéggal jullit ñëpp way dawlu yëpp yàlla ne suñu borom defal njéggal te yàlla jële fi mbas mi ci àdduna bi yëpp. ñi ngi ñaanal sëriñ Abbas sunu borom dolli ko njéggal dolli ko leer waaye dolli ko it soxna Mariama Ñas mi fi bàyyi ko te doon liggéeyal alquran yàlla na yàlla taxaw leen te yàlla taxaw seen njaboot. sëriñ Muntaxa sunu borom jàppale ko dëgëral ko ba projet yi mu am yëpp yàlla eggale ko ci kanamam te nu ànd ko ak moom waaye defal ko it képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci diine ba lislaam yëkkati ku dem ca kaw. Allah الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء. أيها الإخوة المسلمون، من صفات البر ما يحكى من أن أبا هريرة رضي الله عنه رأى رجلا يحج وهو يمشي أمام أبيه وأبوه يمشي خلفه، فالتفت إليه أبو هريرة يعلمه الأدب مع الوالدين ويقول له: لا تمشي أمامه وامشي خلفه أو عن يمينه، ولا تأكل معه عرقا مخافة أن تسبق يدك إلى ما سبقت إليه عينه، ولا تقم قبل أن يقوم، ولا تنم قبل أن ينام، ولا ترفع صوتك بين يديه. إخوة الإسلام، إن النبي صلى الله عليه وسلم عد عقوق الوالدين من السبع الموبقات. يقال إن رجلا جاء إلى النبي يشتكي إليه عقوق ولده يقول: يا رسول الله، ربيته وكان ضعيفا وكنت قويا وكنت غنيا، فلما صرت ضعيفا وهو قوي وصرت محتاجا وهو غني بخل علي بماله وقصر عني بمعروفه، وأنشد شعرا قائلا: غدوتك مولودا وعلتك يافعا، تعل بما أدني إليك وتنهل، إذا ليلة نابتك بالشكو لم أبد لشكوك إلا ساهرا أتململ، كأني أنا المطروق دونك بالذي ترقت به دوني وعيني تحمل، فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، جعلت جزائي منك جبها وخلزة كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل، فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: ما من مدر ولا حجر يسمع هذا إلا بكى، ثم قال للولد: أنت ومالك لأبيك. فبر الوالدين أيها الإخوة المسلمون سبب النجاة في الدنيا والآخرة، وسبب سعة الرزق وطول العمر، ومعظم ما يعانيه الإنسان من حقوق ابنه إنما هو بسبب حقوق الوالدين، كما تدين تدان. وقد أخرج الحاكم في المستدرك من قول النبي صلى الله عليه وسلم: بروا آباءكم تبركم أبناءكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع أمتنا على الخير والسداد، وأصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا كريم إنا نسألك الجنة بلا عمل عملناه ونعوذ بك من